ci mesures yi ñu teg am na ci yoo xam ne arrangé wul transporteurs yi te bu ñu moytul yéenekaay bi nee nañu ak bëjoo dana am seen digg gouvernement bi mën nañoo dem ba yegg ci xëy dégg ne transporteurs yi téye nañu seeni loxo indi nañu cooxe ci transport bi baa ñu yokk pass bi dogal beneen bu ñu jël mu jëm ci tere ay pneu occasion di dugg ci réew mi yéenekaay bi nee nañu mesure boobee jaaykati pneu yi dañ ci mer ba fut Vox Populi di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba di ñuy wax ne ñaar fukki mesure ak ñaari état bi jël bari na ci ay chauffeur ay coxeur ak ay importateurs yi pneu yi ci àndul rawatina nag horaire yi ñu bëgg a aaye ñuy daw dëkk ak dëkk diggante 23h mu di 11h ci guddi ba 5h du matin waa ji di Moustapha Ndiaye bokk ci kuréelu transporteurs yi di UTRS nee na waa Vox Populi porte bagage yi ñu fi bëgg a jëlee bu ñu ko defee askan wi rek la ñuy sonal ndax bagage yi ñuy yàpp ci porte bagage yi chauffeur si moomuñu ko client yee ko moom léegi buñ fi jëlee porte bagage yi nu client yi di def ak seeni walis ñaar fukki dogal ak ñaar yi nguur gi jël keroog enquête dina kay nee nañu am nañu ko rafetlu am ñu ci amuk tiitaange amit ñu ca selenglo ndax jàpp ne mesures yu fi jiitoon fa ñu mujjee fa la mesures yi di mujj enquête bind ci xëtamu njëkk ne juur jàng ji dëgg nag mi ngi ci application mesures yi journal bi mi ngi laajit état bi ak i mesure am ana nan la ñuy def ak cette place yi nan la ñuy def ak njeganjaay yi nan la ñuy def ak car rapide yi car rapide prestige monsieur ak madame yi ko taxawal kenn ka di monsieur Maguette Gueye témoigné nee nañu mi ngi wane yoon wi ñu war a jaar bu ñu bëggee wàññi accident yi ci réew mi Maguette Gueye mi jiite association Max Dero ginnaaw bu ñu génnee ci conseil interministériel bi ko premier ministre Amadou Ba woowoon keroog ca Diamniadio fa la xam le ne dogal yi état bi indi lu baax la waaye bu ñu taxawul ci application bi du jur dara mu ne nag moom aw laajte mi ngi ko fas yéene bëgg a bàyyi ci Dero yi fas na yéene wër fukki région ak ñeent yi nekk ci réew mi ngir sensibiliser képp kuy dawal mu doole ci nag ne du yomb ndax dafay laaj ay moyens yu bare bari ay moyens matériels ak i moyens financiers waaye jar na ko ñu jaare fa dem ci source wa mi xëy di ñu xamale ak ndem si yàlla Mouhamed Touré mooy ki mujjee faatu ci accident ba woon ci 6 kilo ba tax limub ñu ñàkk seen bakkan jóge woon ci fanweer ak juróom-ñeent dem ba ci ñeent fukk moom Mouhamed Touré bi mu accidenté yéenekaay bi nee nañu double fracture la amoon ci loxo bi am ay gaañu-gaañu yu bari ci tànk bi amoon nit ay problème ngir mën a noyyi bu baax fanweeri at ak juróom-ñaar la amoon na soxna gardien la woon ca Sem Lamine Niass bu Pikine administration école ba ñoo ko mayoon permission ci feetuk Noël gi ngir mu dem Tamba seeti ay mbokkam ndax gëj ñi leen a gis samedi bii passé ci la doon ñibbi si Ndakaaru far des ci accident ba accident yi ak ni ñu mel ci réew mi ku xëy xool xët mu njëkku libération gis na jéggi na dayo journal bi nee nañu ci diggante janvier 2022 ak septembre 2022 wàññi nañu ci réew mi 14 666 accident juróomi téeméeri doomi aadama ak fukk ak juróom-ñeent faatu ci ñaar fukki junni ak ñett yu teg ñeent fukk ak ñeent ci ay doomi aadama jëlee gaañu-gaañu ci accident yi téeméeri accident yoo jël ci réew mi juróom-ñaar fukki ak ñaar jàpp juróom-ñaar fukki ak juróom mu di 72% ba 75% ab xayma wax na ne accident yooyee ñoo ngi am ci diggante 22h jàpp 6h du matin fukki accident yu am ci réew mi juróom-ñett ya ay véhicule transport public de voyageurs ñoo ko def Le Quotidien moom xëy ci zone di barab yi nga xam ne liñ fay faral di dégg accident bari na zone yooyee yéenekaay bi nee nañu croisement Mariama Niass la entrée Bargny yoon wi dox diggante Kër Martin ak Tataguine yoon wi dox diggante Diana Malari ak Diaroumé Sinthiou Malem Odar ak Koussanar ci Lé Boubacar route nationale numéro 1 bu Ziguinchor bi ca Benteñe Gandigal Sandiara ak Thiadiaye yi yéenekaay bi nee nañu bokk na ci barab yi ñuy faral di dégg ay accident Le Quotidien gis na it ne yoon yu bon ak wata yu màgget bokk na ci li indi accident yi accident bi amoon keroog ca Kaffrine La Tribune nee nañu tax nañu fàtte waxi ñi sàcc alal réew mi ci jamonoy coronavirus bi bés bi Le Jour ne ko fàtte mukk mbir yi kay ma ngay soog a tàmbali jëm ci leeral li rapport Cour des comptes bi wax ndax ministre de la justice saisir na procureur de la République ngir ubbiteg information judiciaire gi Cour des comptes santaane ci fukki nit ak ñaar journal bés bi Le Jour moo ko bind journal L'As di ko dëggal rapport bu Cour des comptes bi yéenekaay bi nee nañu jébbal nañu ko procureur de la République journal lay fo gis ne état bu Sénégal mënut a ñàkk lijjanti coowal rapport Cour des comptes bi ndax partenaires financiers yi ñoo ko mayul fu mu yàq ak nakam kenn ci partenaires yi réew mi di waa FMI seen représentant résident di Mesmine Koulé Victo mi ngi xamle ci Walf Quotidien ne ñoom waa FMI ñoo ngi ne tekk toog di déglu ba xam fan la kilifay Sénégal yi jëm ak rapport bi certificat de guérison bu mbër mi di Modou Lo mu di kayitu kër docteur yu wene ni Modou Lo wér na sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne certificat de guérison ba génn na ba Modou Lo jébbal ko waa CNG bi démb guddi yu ñu toll nag sunu lamb nee nañu am na lu mat juróom-ñaari promoteur yuy xëccoo ak a njëkkante ngir bëgg a tëgg lambi Modou Lo ak Boy Niang 2